nuyu baax di la ziare fekk na fii ci màggal gi nga xam ne màggu Cheikh Abdou Lahad Mbacké la sa digganteeg Cheikh Abdou Lahad sa digganteeg njaboot Cheikh Abdou Lahad. waaw sama digganteeg Cheikh Abdou Lahad de dafa nekk diggante bu rëy maa ngi ziar baax Cheikh Mountakha Mbacké di ziar sëñ Sidi di ziar sëñ Cheikhouna ak njaboot sëñ Abdou Lahad yëpp di ñaan ñu yàgg fi te wér te ñu yàgg seen wet man bi may xam sëñ Abdou Lahad booba étudiant laa ñu nekk université ñu bëgg ka mu fital nu ba daayira bi njëkk am université daayira étudiant murid la bi nu ñëwee seet si ko sëñ Abdou Lahad gën nu xamal kan mooy sëñ Touba gën nu ñaax gën nu jox ay jumtukaay yoo xam ni mujj na ñun amul kenn ku noo tudd ku man fees sunu bët ku dul sëñ Touba. sëñ Abdou Lahad nu jaar ak moom fu bëri sëñ Abdou Lahad li may wax ni l'islam bi yëpp ñoo ko yoreel njukkal yoonu murid nag moom war na ku xëy ku nekk soo xëyee nga ñaanal sëñ Abdou Lahad ndax kat sëñ Abdou Lahad li nu waroon wax yëpp te mu war jariñ yoon yi wax naka ba mu jeex tàkk lu fi waay di wax aujourd'hui da ngay waxaat rek bàyyiwul nag benn domaine man danaa wax sax ni sëñ Abdou Lahad yàlla dafa def nit ku complet la ko xamul day wax nit du mat waaye su may wax loolu damay wax ni sëñ Abdou Lahad bàyyiwul benn domaine yëpp la laal kon sëñ Abdou Lahad amuñu fayam yàlla nañu ko sëñ Tuubaa fayal jërëjëf. nuyu la baax di la ziare fekk la fii ci màggalu Cheikh Abdou Lahad rawatina kër doom ju baax ji kër sëñ Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad ñu doon laaj sa diggante ak Cheikh Abdou Lahad ak sa diggante mag njaboot gi ak seede jooju mën a wax ci Cheikh Abdou Lahad. ok auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokki jullit yi bokki taalibe yi yéen bokki yi nga xam ne la ñuy topp seen télé bi di Touba Belel noo ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi jiital ci nuyoo yeeg ziar yi Cheikh Mouhamadunil Mountakha di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko di ko ñaanal itam Serigne Sidi mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdou Lahad sunu borom yàggal ko te wéral ko waaye di nuyu bu baax tey ziar yi itam sunu Serigne sunu xarit sunu wayjur sunu lépp Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne ci ab ëttam la ñuy àddoo muy kenn ci njabootu Cheikh Abdou Lahad gi yàlla dogal itam muy sunu lépp di sunu baay mu ñëw tey ji ci bis bi Cheikh Abdou Lahad nag ni nga ko waxee moom yaakaar naa bépp jullit bu mën di doon rek Cheikh Abdou Lahad marqué na la waaye rawatina nag muriti Serigne Touba yi nga xam ne mën nga ne murit yëpp Cheikh Abdou Lahad mooy seen delluwaay ci personnalité Cheikh Abdou Lahad mooy seen delluwaay ci xam seen bopp Cheikh Abdou Lahad mooy seen delluwaay ci gëm Sëñ Touba ak bëgg Sëñ Touba ak wormal Sëñ Touba ak yaakaar ko ak ragal ko muy jëmm joo xamante ne ji itam kenn ku nekk xam na ne keroog bi mu feeñee ci njaareem ya ci Sëriñ Touba waxoon ci ku man tur wi man gu leer doo tàbbi sawara waaye li Sëñ Touba waxoon ci itam ne jëmm ji feeñ tey mooy Abdul Ahad dama am ci moom yaakaar te kenn ku ne xam na ne yaakaar Sëñ Touba du tas talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi war raja lam yu xëye bi yaakaar Sëñ Touba moom moo du tas Cheikh Abdou Lahad nag doon koo xamante ne ji jàmbaar la joo xam ne jëf jure ji nga xam ne jëf na ko jëfal ko lislaam waaye jëf jure ji nga xam ne jëf na ko jëfal ko yoonu murit fu mu toll fu nekk dañ koy fàttali ko mu doon koo xam ne nag ku fiy des la bokk ci jëmm yi alxuraan di wax wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun inda rabbihim yuzaxuun Cheikh Abdou Lahad kuy des la ndax jëfam day des waxam day des gis nga fii jamono toll saa bu demee ba nit ñi jaaxle jamono rëng-rëngi waxi Cheikh Abdou Lahad la ñuy dem indi defarloo ko dalloo ko ngir fii jamono toll waaye itam gis nga ne murid yu bëree bëri sax seen laxasaay yi nga xam ne mooy seen tëni bi ni fa seenee liggéeyale Serigne Touba mooy mbub mi mu daan sol ñii daneen jël mbubbam di ko waaje ñii jël ay kàddoom di ko waaje ñii jël ay jikkoom di ko waaje kenn ku ci nekk rek nga xam ne maa ngi koy wax sama bokk yi ma àndal ci oto bi rek bi ni ñëw maa ngi leen Cheikh Abdou Lahad fi ne boo xoolee mbooleem ñi mu yar ñëpp da leen a gondi kenn ku ci nekk rek Cheikh Abdou Lahad convaincre na la mais nag ci makaarimal axlaaq ci la ko teg mais nag ak ci dëgg loolu koo xam ne dëgg moom xoolu ci ku ko ci tagg xoolu ci ku ko ci ŋàññi xoolu ci ku ko ànd ak moom xoolu ci ku ci àndut ak moom li Cheikh Mamadou ni Mountakha di wax i'laa kalimatullahi al-ulya yëkkati kàddu yàlla gi rek kon noo ngi ñaan yàlla nañu ko Serigne Touba doole fayal suñu borom doole nu koy ngërëm doole nu koy leer ci barke Xaadimu Rasuul noo ngi leen di siyaara bu baax yéen waa Touba Belel di ko jaarale ci Serigne Saliou Niang mi nga xam ne sunu xarit la sunu wëlëri la waar wi TV
Waar wi TV kon noo ngi leen di siyaar baax waa Waar wi TV jaarale ko ci Serigne Saliou Niang mi nga xam ne sunu xarit la sunu wëlëre la di rafetlu bis bi bu baax a baax ak liggéey bi soxna si Mbaye Mbacke Niang